waaye dafa doy sëkk rek ci buntu téeméeri at bi yokk bi ci am waaw téeméeri at bi moom dafa yokk ndax fi ko sëriñ bi bàyyi woon bu ñu koy xool ba fi mu yegsi yoon murit dafa yokk lool ci wàllu wu nekk nag ca xam-xam ba ci taxawaay ya ci liggéey bi fi sëriñ bi bàyyi woon ci ndénkaan yii nga xam ne wax na ko fi jumaa yi tey la gën a bari njaboot gi it tey la ci xam-xam gën a nekk waaye njaboot gi it tey la ci wërsëg gën a nekk waaye njaboot gi it tey la ci ab liggéey gën a bari ñu ngi liggéey ndax communauté la boo xam ne communauté force la force boobu nag liggéey jaamu yàlla rek la ko boromam mooñee woon loola nag sëñ Modou Moustapha nag daal di taxaw nag ci ndigalu yi ko sëñ bi bàyyil mooy léegi jumaa ji daal di nekk ci liggéeyu jumaa ji diggante boobu tubaab yi xamal ko nag bëgg koo tegal ay jafe-jafe ne ko bagage bi liggéey jumaay Touba moom te Touba bariwut ay yoon yu fa jëm fi mu nekk moom fu ne mën na faa ku ne mën naa ñëw dem fa waaye amutu yoon ci la nekk nag ci mbirum raay bi mu nekk ci taxaw ci commencé ko ci 1929 la tàmbali loolu nekk ci ba ci 1931 ci la nekk nag ak ñoom ba ni mu jotee ay titre foncier ak tubaab bi jafeel yi nu ko jafeeloon yooyu yëpp tamit jafeeloon nañ koy ndax demoon nañ ba ni ko nit ñi faaw ñuy lekk gu doy mooy daañuy lekk luy tolloog genn waa liibaru ceeb kenn ku nekk ak luy tolloog liibaru ndawal te it li ñuy lekk faaw mu niin ndax gas bi ñuy liggéey te li ñuy liggéey ci fer loolu yëpp pour jafeel booba yëf yi bañ koo autoriser moom lañ ci jublu daal di tàmbali it ne ko léegi kii bu ci nekk diggante boo ci xam ne tamit dem nga ci tamit mètre bu ne des na la ko jaay di ko doon jëlee di ko dañ koy jaay ci 200 000 francs 200 000 francs yooyu moom ba mu ñëwee ànd ak njaboot gi ci la daal di teg fukki million ci kanamu tubaab yi ñu daal di tàmbali liggéey boobu mu daal di koy ànd ak taalibe yépp nag moom Cheikh Modou Moustapha Mbacké li koy liggéey it boobu jamono tolloo nit ci 1500 personnes 1500 personnes yooyu moom it boobu ci diir boobu yëpp mu nekk ci it moom Cheikh Modou Moustapha di ca def yam ca waroon def daan na def boobu jamono ndawal gu doy ak ceeb bu doy ci bis bu nekk nga xam ne liggéey bi it diir la boo xam ne diir bu xaw a gudd la tuuti ndax def na lu tolloog at ak ñetti weer ak ñeenti fan bis bu nekk daan na ca jël moom sëñ Modou Moustapha di ca rendi ñaari nag ak 450 kilos ceeb ak diw ga koy war a tokk loolu la nekkee ci 1929 ba 1931 te lii muy def nii booba it personnel bi moo ko moom ndax 1500 personnes yi moom moo ko moom mu indi leen waaye boobu tubaab yi pour jafeel tax na ñu ne ko ñii dañuy lekk bis bu ne lii ba pare di surveiller loolu bëgg loolu léegi lu mu ci deful rek ñu arrêté liggéey bi moo tax yu bëree tamit bu ko yoonu murid di xamee lii jëm ci raay bii du patrimoine semaine de fer Touba moo ko moom Jurbel ba fii ñun ñoo ko moom waaw yooyu yëpp tey ji yoo xam ne la àddina warul dox rek di dox doxin yooyu loolu nag ci la Cheikh Modou Moustapha Mbacké nekk ba bi nga xam ne Serigne Fallou wutu na ko fi bi Serigne Fallou ñëwee daal di jël liggéey boobu ca 1945 moom moo àggale liggéey bi moom Serigne Fallou ba mu ne jariñ rek daf daal di wax ne xaw mul kan de waaye moom Fallou moom dootul teg brique dootul teg aw móol te jumaay sëñ bi àggut daal di tàmbali jumaa ji fa ko sëñ Modou Moustapha bàyyi rek ci 45 moom mu wéyal liggéey boobu bëggul mbubb bëggul dàll bëggul dara jël dëkkam yépp nag def ko ay tool yu ñuy bàyyee loolu la ci la sàkke woon dëkkam bii sax di Aliya mu jëloon ko def ko foo xam ne da koo defoon rek ngir lépp lu fa ñoree ci ab nawet mu dem ci jumaa ji te boobu dëkk bu mu am lool la waaye Aliya moom da koo jagle loolu ba gouverneur Protet boobu nga xam ne moom lañ tuddee place de l'indépendance jamono bi muy seede ci sëñ Fallou loolu la waxoon mooy jamono boobu moom moo ñëwoon ci sëñ Fallou te mu yoroon ngooñ gi defoon junni doom ngooñ gi gerte googu defoon junni doom boobu gerte gi mi ngi saxee fii ci Aliya dëppoog waroon a dem ci liggéey bii liggéeyu jumaa ji booba loolu moo indi woon loolee ci ba gouverneur bii ñu tuddee place de l'indépendance bu Dakar boobu moom moo nekkoon fii gouverneur général ñu koy wax Protet gouverneur Protet moom nag moo waxoon booba état France ne ko soo bëggee autosuffisance alimentaire am comme lii sunu état yi di coow
mu ne ko da ngay jël yoonu murit sëriñ si nga jox leen réew mi rek ñoo yor économie bi moom ba mu ko defee ñu jox ko mbay mi dafa jëloon mbay mi rek financé ko yoonu murit ca la naataange yooyu amee ba loolu bañ demee ba 1963 nag ci la jumaa ji àgg ci loxo yi Serigne Fallou Mbacké moo ko jiite moo ko ubbi loolu nag mooy wëy ba tey jii xalifa yi fi jaar yépp ku ñëw rek am na sa loxo fu muy dugg ci jumaa ji